yàlla wax nag moom waxin bu mujj ñu ko nit comme sa namm ci sama bos laaju sa bëgg-bëgg ci sama bos laaju naa mun ko tey ñoo juboo yow sa namm ci sama bos laaju sa bëgg-bëgg ci sama bos laaju tey ñoo juboo bu ñu juboo sa affaire marché mais bu ñu juboowul da ngay sonn mais dara du marché ndax bi ni'mati am sayta wa asbaxta wallaay budul woon ak sama mbaax di nga bëgg a xëy mu të nga bëgg a gont mu të kon nag sama mbaax a tax nga xëy gont bu ko fàtte mu ne ko waaw mu ne ko wa bi fadli ashta sama ngëneel a tax ngay dund mais budul woon ngëneel doo dund kon dama lay def ni xar yi xam nga ba tey lu tax nekkoo xar xamoo ko loolu li say cheikh wax Omar Samb bu la dara yomb ba nga defee ni jafewul waaye nekk nit di tiitaru bis bu ne nga rey xar ci sa kanam rey nag ci sa kanam rey yeneen di tiitaru te bu neexoon yàlla rek ngay xar bu ko neexoon ngay nag comme defu la ko bu ko xeeb waaw mu ne ko sama yéene ci yow tax nga jekk yaa ngi jekk léeg-léeg ma xool la bég ay yoon ak léeg-léeg nga xool ma mer ndax rek lu neex du doy kon nag laa takun kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum waaye sarax ma waay yàlla ka day sarax waaye sarax ma waay bul mel ni ñi nga xam ne dañ may fàtte te buñ ma fàttee ma it ma fàtte leen te ku ma fàtte sa affaire du dox kon nag bul mel noonu waaye sarax ma waay yàllay wax kat waaw mu ne ko waaye nit yooyu sarax ma waay maa ngi wax rek nga naan ma la takun kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un mu ne ko mu ne ko taxul nga dégg mu ne ko bul mel ni ñu naan te fekk dégguñu dara waaw mu ne ko mu ne ko bàyyil pexe sama xawl ak sama quwa xaj nga ci ku ànd ak yàlla mu am xawlu am quwa nga dem romb ko fa di wuti pexe bu boobaa yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan te mooy damay fexe ba ñu fexe ba noppi ma jël pexe ba këpp ko ci seen kaw est-ce que jar na ko noonu leen ni ko jaru ko nag wala takun kalladina yuxaadicuuna allah wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun bul mel ni ñi nga xam dañ may jéem a léere seen lépp dañ may léere bu ñu jullee dañ may léere bu ñu wooree dañ may léere bu ñu demee makka dañ may léere lu ñu def dañ may léere or que léere wu ñu ma seen bopp la ñuy léere ndax bés dana ñëw ñu xam ne seen bopp la ñuy léere kon bul bokk ci ñoom mu ne amun ko wala takun kalladina ida laqu alladina amanu qalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qalu inna maakum innama nahnu mustahziun mu ne ko bi ma gën yitteel nag mooy bul baadoo la mu ne ko baadoo la paasewul boo fekkee borom pas-pas yi ne mag yéen nga xam ngeen ni ci yéen laa bokk te boo demee ca ñaamul pas-pas ne may fooxal rek innama nahnu mustahzi'un mais dañuy fooxal rek dama leen di fooxal rek xam nga ne man fii laa bokk yàlla ni ko boobu ëpp nga ko amal honnêteté gu day ni foo bokk rek neel fa laa bokk waaw waa duna doon tukkit neel fa laa bokk waaw mun ko xam nga nag lu de bi may terminé ak yow xam nga lu des tilka daarul axira mun ko gis nga kër gële fekk nit naan nii mu ne mu ngi nii fekk nekk nit gisu yàlla ko gis moom ni ko mu ngi nii mu ni ko mu ni ko àllaaxira mii borom gisuma ko mu ni ko pourtant mu ngi nii moo ko àdduna ànd dafa dox ci gannaaw àdduna rek loolu tax gisuloo ko mu ngi nii ci gannaaw àdduna mu ne ko bu àdduna yi dëdd rek muy ñëw waaw mu ne ko est-ce que xam nga pour kan la
mu ni ko xamaguma ko nag muy mu ni ki dul wanewu te du def lu jekkati mu ni ko kooku laa ko wutal adduna nag ñiy def lu jekkati tey wanewu ñoom laa ko wutal yaay seet boo ci bëgg ndax bii ngay jël walla bële ni ko kon nag choix bi yaa ko moom appel d'offre bangoog def nga soumission condition yaa ngoog clause yaa ngoog wassalaamu aleykum wa rahmatullah